amee internetu jël bi salaamaaleykum amee internetu banlieue nuyu nañu waa yëmbal bu baax a baax a baax a baax tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy yëmbal fekk si fi nga xamante ne mooy borom daaru waaye balaa boobu damay ñaanal li nga xamante ne mooy écurie boo ko xalaat waaye mooy ASC boo ko xalaat ñu jëm ci final bu lépp di leen ñaanal ngeen am ndam ma ñëw fii ñu àndandoo di ko feete waaye nag dañoo jëm ci bis bu rëy muy le 19 février borom daaru war cee laale ki nga xamante ne mooy kiriku gaynde daaru gaynde war cee laale ki nga xamante ne mooy kiriku waaye nag mu nekk xale boo xamante ne mu ngi ci toog ci ay dina victoire di ko wax macha allah di ko ñaanal victoire yi yokku waaye nag mu ngi dajeeg xale bu doy waar xale boo xamante ne nee na da koy freiné waaye góob nag dina yomb nee naa la bu arbitre yi tëjee barrière yi ñoom ñaar kese fay des kenn du ñëw waaye dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi avant tout nag nuyoo bi dama koy jël teg ko ci loxo Omar Sané mu daal di koy séddale waaye yëmbal gépp gaynde daaru nuyu nañ la. ci yénante bi sant samay ñaari waajur di sant booy fi teew yëpp billaay vraiment tey moom kontaan naa billaay ñëpp wuyu si nañ ma tey billaay tey dama woote ñëpp wuyu si ma billaay wallaay wa taala lii yombul wër na borom daaru billaay di sant ñëpp gaan su ma limee damay jum marle ñoom Pape Thiam waaw di sant ñëpp suñu waa Ikiri 100% géejawaay bi tamit maa ngi leen di sant bu baax di sant tamit waa yëmbal booy yu may àndal ñoom Omar ñoom Seex yenn booy yëpp maa leen di sant gaa yu may ñaanal yëpp maa leen di sant tamit waaw ku si mel ni borom daaru maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. waa di ko sant kalel foofu borom jaan yeeg jaan bi sa waay jaan bi dina ko matt de. di nga sant ñëwal sa diggante ak sa adversaire xam nga kiriku bu baax. bii mooy sama premier combat. lan moo tax nga ne bii mooy sa premier combat. damaa xam ni booy bi damay jëflante ak moom barki alxuraan damay xeex moom damay bëre si kattanu boromam. mais est-ce que du loolu stratégie boo bëgg a teg la. stratégie yow seetaan nga sama lamb yëpp. say combat moom day metti lool. waaw bii lay raw nag bii mooy sama premier combat. waaw li ma koy wax daal lenn la lu mu def day daanu. mais xam nga ni kiriku mooy mbër moo xam ne tam day taxaw dëggal boppam ndax nee na di ngeen xeex 5 minutes noppaliku 3 minutes bëre waat yeneen 5 minutes yi dina la jàngal bëre dina la won ni yow xale nga. yàlla na ko yàlla jàppale ba bis ba yàlla may ko wér ak kattan yàlla may ma wér ak kattan barki alxuraan dina xeex dina bëre. waaw di sant tamit waa Tivaouane Peulh waaw ñoom boy bisaawo waaw gaale bu ma nekkoon Tivaouane Peulh. di nga sant nee na adversaire yi nga daan am ay xale lañ yaa ngi doog a am ak sa adversaire yaa ngi doog a jàmmaaloog sa adversaire dina metti lool ndax moom nee na du la may dara. yàlla na yàlla def jàmm ba bis ba ci kattanu boromam kiriku billaay xanaa doo dégg benke ñenke mike la ngay xaar rek yaay kiriku e petit moom lañ lay woyal ma jàppala daal la nga ñibbi barke alxuraan kiriku mënu maa daan naamu ma de naaguwuma de mais si kattanu boromam laa la wax billaay wallaay wa taala laa ma judu yàgg. mais borom dina samp jaaga xeex. waaw yow loolu la ñuy wax man may dof doo dégg booy naa ma dof bi. fii koñ bi booy dof lañ may wooyee dof di sant waa Campos xaar yàlla di sant ñëpp booy nekk si kaso bi tamit sama rakk mbës maa ngi koy sant bu baax a baax ñoom la si ñoom Godaar caadu Jolof maa ngi koy sant bu baax a baax suñu waa Ikiri booy Bisaaw Diop 2 ñëpp daal su ma limee damay juum waaw képp ku may santul rek damaa juum quoi waaw booy Pikine tamit ñoom Asay waaw ñoom Sa Thiès Mbay Gulu sama grand zil billahi ñoom waaw boo yëpp daal ñoom Philippe billahi gaan lamb ji nii gaan gars yi dama see daj ay coono yu metti barke alxuraan mais faaw nga daj ci ay coono mais ndax adversaire bi moo toll noonu est-ce que adversaire yi nga daan am ak adversaire bi c'est pas la même chose. déggoo may na bii mooy sama premier combat li fi jotoon a jaar na fi dafa jaar ak dem barke alxuraan bii mooy sama premier combat lamb ji laa gën a fonk si lamb yi te si kàttanu boromam damay xeex damay bëre yàlla yàlla def jaamu di sant tamit borom. wuyul idi balaa ñi may ñaanal ñëpp maa ngi leen di sant di mel ni Gara Tall Cheikh Omar waaw borom Daaru waaw waaw yaa ma gën a xam borom jaan bi waaw di sant ñëpp Bambay waaw Baye maa kura di sant ñëpp su ma limee damay jum yaay mbay gul yal na yàlla def jàmm man xeex bu may xeex jaarul yoon de mais si kàttanu boromam dinaa xeex ak moom xeex bu metti dama koy dàq ji sax su ma nekkee fii di xeex ak moom da day am lu ko nekk barki alxuraan damay xeex ak moom barki borom daar bu ma yaakaar
bëre xeex. waaw yow doo dégg ñu naan ma dof bi doomu yëbal bi dof bi kër si maawo bi sama Gaïndé alliance borom déggoo ma de kii ko am nga combat de war na borom daal di sant ay see boxalaat bi di leen sant bu baax a baax a baax Gara Mbaye Niass maa ngi koy sant prési billaay lii lépp tamit ñoom la ko waa ñoom ñoo ma may ma def fi si kii bi terrain bi open presse bi waa di sant ñëpp waaw Gara Mbaye Niass di sant ñëpp billaay Awa Thiam gaa yëpp dañ see jàpp si làmb ji Buubu Touré borom Maroc waaw Jos borom Maroc waa di sant ñëpp Robinet Jola Neema billaay xoolal gaa yëpp yi nii di sant dof bi Cobra dof bu mag bi di ko sant di ko ñaanal jàmm waaw di ko wax na gaa yi namm nañ ko na ñëwaat di sant Mara di sant ñëpp su ma limee damay juum barke seen Bamba. mais nga jëm arène nationale. képp xam ne ñëpp xam nañ ne da ngay mobiliser waaye ci mobilisation bi ak nga sensibiliser ndax làmb ji des fois yaa ma gën a xam yoon bi balaa gars yi di egg ci stade bi yaa ma gën a xam ni nga sensibiliser bu baax a baax. waaw ñun mooy loolu ñun booy yëpp ay jàmbaar lañ. gi nga tey li fi nekk dimanche si kàttanu boromam li ko ëpp mooy dem stade. ku ëppale supporter foofu. waaw yow kii ko daa am dara daa am dara di leen wax nag dimanche na ñëpp teel a génn ñëpp sangu ba set ñun xamuñu violence yëmbal lañ dëgg seen dégg na ñëpp génn xale mag ndaw na ma mer ñëpp ñaanal nag ba ci seen baax maa ngi gis ñaani di sant sama yaay bu baax a baax di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana waaw di ñaanal sama yaay bu baax a baax daa sonn si man barki alxuraan di ko ñaanal di ko wax nag lamb ji lambam la waaw moom laa koy bëreel na ma ñaanal bu baax a baax di sant maire koñ bi yëpp waaw man ñëpp laa seegal jàmm bu jeexee rek jeex na mais Kirikou am na combat de. Kirikou. jàkkaarloo ak moom ak sëñ Bamba Kirikou yow doo xool de da ngay gis ak sëñ Bamba su ma la jàppee di nga xam lépp dëgg la te dama kontaan matu ñëpp ma wuy si barke alxuraan waaw di sant ñëpp waaw di sant def tamit waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ñi nekk si yére yi nii daan coro maa ngi di sant ñoom ñëpp sama boy bi si ginnaaw tamit maa ngi di sant Cheikh Thiam billaay di sant kosu yi Gara Iba Moussa di sant ñëpp billaay Boy Thiam waaw di sant Père Diagane tamit di sant waa équipe bi yëpp lës lamb su ma limee damay juum waaw lii nag dama bëgg ngeen génnee lépp génnee leen ma lépp day yàlla tax ñu ma sant ñëpp génne leen ma gars dañ see jàpp Omar Muuma di sant ñëpp di sant booy nekk Pikine gars yi dañ see jàpp di sant Laay Diop président kii bi déggoo bi di ko sant bu baax a baax di sant ñëpp su ma limee damay juum waaw suñu baa équipe bi tey maa ngi koy sant mooy fii si ginnaaw dafa sonn si ñun billaay di sant Gora Badiane di sant ñëpp Campos xaar yàlla c'est la bimbam ñëpp pël gaa yëpp waaw Laay Diop